yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne ñëw na ci Buxaari ñëw na ci Muslim ñi ko soloo ci saxaaba itam bëri ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallu kama raaytumuni usalli julli leen ni ngeen gisee man may jullee kon jullit bi buy julli dafa war a xam naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee mu jullee noonu kon suñu vidéo bi nii vidéo la boo xam ne dañuy wane pratiquement naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di daan jullee du début à la fin jullit bi naka lay jullee. aywa bu nit di julli dafay njëkk a yéene li muy def mooy ci xolam la koy waxee du ci làmmiñam mais danaan par exemple maa ngi yéene julli waxtu tisbaar bu ko mënee ci arab fa xayrun bu ko mënul itam noonu rek lay def mu yëkkati ay loxoom ba tolloog ay mbaggam wala tolloog noppam mu ne allahu akbar bu fekkee ne dafay sodlu day bàyyi ay loxoom noonu bu dee dafay qabdu nday jooram lay jël teg ko ci kaw càmmoñam moom la ñuy tuddee qabdu wala wadu mooy nga teg ko ci nii qabdu mooy nga téye ko lii moo rot nag ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñuy wax ne bu la kenn tardal ci débat wàcce loxo du yàq julli mais li ñëw ci ay xadiis yu wér mooy yonent bi nii la doon def bu boobaa nga jàng alhamdulillahi rabbil alamin mooy fatiha mën nga ubbee bismillahi rahmaani rahim ci kaw comme ni imam Shafii yi wax mën nga tamit ne jàng bismillahi bi ci suuf ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin nga wax amin boo paree nga jàng saar bu la neex qul huwallahu ahad falaqi naasi baqara lu la neex boo paree saar bi nga ne allahu akbar nga jàpp oom booy jàpp oom sa loxo yi ngay teg ci sa oom yi nga fexe ba sa ndigg li tolloo ba nga xam ne bu ñu tuuroon fii ndox du dem ci kanam du dem ci ginnaaw nga dem ba tolloo nga ne subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim wala nga ni subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi minimum 3 fois nga siggi ne sami allahu liman hamida bu dee doo imam nga wax rabbana walakal hamd minimum bi mooy li may wax nii mais nag bëri na même ba ngay jàng fatiha am na lu ñuy tuddee du'aawul istiftah ak yu mel noonu yëpp dama ko tëb pour nit ki def li nga xam ne lii nécessité bu paree nag mu dem sujjuut allahu akbar am na ñaari façon mun na sujjuut dem direct tànk yi doo ko teg loxo yi wala mu teg loxo yi doo ko teg tànk yi ñaar yëpp wér na ci sunna da ngay gis ñu ciy polémique mais ñaar yëpp wér na buy sujjuut nag loxo yi daf koy teg mu yor position bi jël jëwam teg ko ci digg bi nii allahu akbar tànk yi fii mu croisé ko tegee ko nii ñi lay waxee allahu akbar bu dee jigéen dafay tëj ay loxoom bu dee góor daf koy ubbi mu ne subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la wala bu ko neexee mu boole ci wa bihamdihi subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi mu toog buy toog dafay toog ci kaw tànk gauche bi taxawal beneen tànk bi nii mën na ko tegee nii droite bi dafay taxaw mu toog ci kaw gauche bi wala mu tëral ko boobaa loxo yi daf koy teg nii ci kaw mooy diggante ñaari sujjud yi mu ne allahumma ighfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa aafini mu demaat sujjuutaat allahu akbar sujjuut ci diggante ñaari loxo yi sampaat tànk yi baaraam bi nii wala tànk yi waxaat subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi wala subhaana rabbiyal a'la mu def ko minimum 3 fois mu jug taxaw buy jug nag am na lu ñu tuddee jalsatul istiraaxa toogaayu noppalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def ba mu magee waaye ñu gën a bëri ci école yi mooy Malik ak Shafii ak Abu Hanifa ñoom dañoo ne mandub la waaye du sunna parce que Yonent bi magee moo taxoon mu koy def boobaa mën nga jug directement comme mën nga toog toogaay bu ndaw boobu itam doog a jug bu boobaa booy jug tamit nga ne waat allahu akbar boo taxawee nga defaat comme ni ñu defoon ci première rakkaa bi exactement fatiha ak saar nga jàppaat oom comme ni ñu ko waxee ak siggi bi waaye nag boo ñëwee ba sujjuut sa deuxième sujjuut fii boo jugee da ngay wax allahu akbar nga toog toogaay bi ba tey dara du ci changé nga tàllal sa baaraam bii nga doog a taaya attahiyaatu lillah azzakiyaatu attayibaatu salawaatu lillah wala ci taaya yi nga xamante ne jàngale woon nañ ci ñetti façon bu la neexee nga koy yëngal baaraam bi nii
bu la neexee nga tàllal ko aussi bu la neexee nga def nii yëkkati ko nii bu la neexee nga def ko nii li nga dul def rek mooy bàyyi ko mu tàllee ko waaye mën nga def nii mën nga def nii mën nga def nii yii yëpp wér na mën nga ko téye itam mën nga ko yëngal bu boobaa nga wax taaya bi nga xamante ni jàngaloon nañ ko dinañ dugalaat vidéo boobu noonu ci description bi balaa muy gudd. fii nii tamit fii la nit ki di jógee taxaw jëm ci deuxième rakkaa bi jëm ci troisième rakkaa bi boobu troisième bi nag foofu noonu fatiha kese ngay jàng boo jàngee saar du ko yàq bu dee góor la ci waxtu yi ñuy feeñal foofu dootul feeñal day jàng ci suuf bu ñëwaatee nag ba dernière toogaay bi buy toog nii lay toogee day toog bàyyi gauche bi mu génn nii mu toog ci kawam jël droite bi taxawal ko fii nii nag bu taayawee ba jàng salaatu ibrahimi lu ko neex foofu mën na fa ñaan bu paree dafay wax assalaamu aleykum loxo yi du yëngatu da ngay gis ñu bëri di def nii am na ci borom xam-xam yu egg ci ne loolu dafay yàq julli waaye nii mu ko tegee woon bu taayawee ba pare dafay def nii ne assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullah lii moom mooy ni nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la daan jullee ci li wér ci sunna beneen bi mooy liqaam ci jigéen c'est pas obligatoire bu ko neexee rek mu def ko mais ci góor c'est recommandé même si eggul ci obligation donc lii mooy julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ci leerul dinañ duggal numéro boo xamante ne au lieu que nit ki di commenter ci vidéo bi daf ñuy envoyé ñu leeralal ko clairement yàlla ñu yàlla nangul suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulillah